صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wassalatu wassalamu ala maulana muhammadul hadi ila siratil mustaqim wa ala ahli baytihi tayyibin tahirin wa ashabihi almuntajibin almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki àdduna fu waaye mën a nekk ci àdduna bi li ñuy déglu di sang yu góor ak sang yu jigéen ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen ñaanal jàmm ak tawféex di sàkku seen ñaan rawatina téléspectateur Ruuxul Adab TV yëpp macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara moo xam ñu ñuy topp ci réseaux sociaux yi wala ñu ñuy topp ci groupe bi rek macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen ñaanal jàmm ak tawféex. di nuyu di ziara bu baax a baax di caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla jëlee leen fi yóbbuwaat leen seen i njaboot naka noonu ñu feebar rawatina ñu nekk ci lali hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen wér dañ mën a delluwaat seen activité ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xaare leen àjjana oyofal suuf seen kaw waaye dëkk leen ak nabiyiina yi ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiina yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di am mbégte ak kontaante bu baax a baax dara dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di Laxdari yu ñu ngi nekkoon ak yéen ci tiim waxoon nañ leen kuy tiim kuy tukki aji tukki ji boo xam ne nekkut ci tukkee mooy yàlla kooku mën naa tiim julli farata wala naafila ku teew te wér tamit dana tiim bu fekkee ne dafa ragal waxtu wi génn. waxoon nañ leen ñi nga xam ne d'accord nañ ci loolu ak ñi nga xam ne d'accord tu ñoon waaye tamit waxoon nañ leen ne ku teew te wér dina tiimal naafila waaye du tiimal jumaa donte waxtu wi dafa ñëw dafa jege si du jullee tamit niw lu niw bi ràññeeku ci moom leeral lañ leen ràññeeku bi mooy lan. tey nag buntab tiim la ñuy ñëw ak yéen ba léegi muy farataay tiim ak sunna yaak yuñ sopp yi ak li koy yàq waaw ndax tiim dafa am ay farata am ay sunna am ay ngëneel comme num amee woon sa njàpp la waaw. waaye nag balaa ñaa dugg ci tiim muy tiim si suuf ndeysaan dañ ci war a sant yàlla bu baax a baax ndaxte yàlla daf ñoo jagleel suuf ñu siy tiim ginnaaw bu ñàkkee ndox te loolu nag jagle la waaw jagle la wala bernde la yàlla moo ñu ko berndeel ndaxte xeet yi ñu jiitu woon amuñoon ko kon yàlla daf ñoo beral loxo waaye dafa beral loxo mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek waaw lu bari nag du tiim rek waaw beral nañu loxo ci suuf si muy tiim beral ñu loxo si laab yi beral ñu loxo tamit ci musiba yi waaw beral ñu loxo ci leneen ak leneen waaw buñ doon koy nekk di lim yàlla lu ñu beral loxo par rapport ak yeneen xeet yi du jeex waaw. naka la ñu beralee loxo ci suuf ndax xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek la yàlla may suuf si yëpp nekk di jàkka ñeexal leen waaw fuñ nekk ci kaw suuf mën nañ faa julli waaw moo xam seen biir néeg wala seen bureau wala seen magasin wala sa tool ya sax boo fa nekkee mën ngaa tiim julli waaw. waaye xeet wu ñu jiitu woon ku ci jullee furu sa jàkka ja sa julli wérul kon loolu berne la yàlla moo ko beral loxo xeeti yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw moo taxoon yonent sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne ju'ilat lil ardu masjidan wa fi riwayatin ju'iltul arda kullaha masjidan yàlla defal na ma suuf si lépp di jàkka ñeexal ma waaye ñeel sama xeet. ñaareel bi tamit mu beral ñu loxo si alal yi waaw
ci alal ji ñu génne asaka yàlla def ñu koy beral loxo ndax xeetu yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kese la yàlla may ñu amee 1000 francs ren ba déwén génnee ci asaka juróomi dërëm waaw ndaxte xeet yu ñu jiitu woon seen asaka moo doon rubu maal waaw comme boo amoon 4 millions génnee benn million bi di asaka waaye xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ñoom yàlla beral leen loxo ci alal boo amoon benn million 25 000 rek ngay génnee asaka waaw boo amee 2 millions nga génnee 50 000 boo amee 4 millions nga génnee 100 000 waaye ñoom boo amoon 4 millions benn million bi ngay génnee rubu maal da ngay xaaj alal bi 4 xaaj génnee benn xaaj bi xam nga loolu différence bi lu yaatoo yaatu la loolu yëpp nga jël dugal sa poos waaw kon loolu beral loxo la ñetteel bi beral nañu loxo ci musiba yi ndax musiba boo mënta am moo xam deele la wala yàqu alal la xataa ba ngay dox sax sa dàll dagg yàlla na la jox ñu li nga xam ne buñ ko waxee yàlla dinañu yool ci musiba bi waaye danañu jox lu gën loolu ñu ñàkk muy baat yomb inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaw inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaw ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax nee na lépp li nga xam ne dafa naqari jullit rek musiba la xataa toogoon na moom ak Aïcha ba ci këram sondeel bi fay mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Aïcha ne ko ah lii tamit musiba la mu ne ko lii tamit ci musiba la lépp lu naqari jullit rek musiba la waaw kon nit ki bu amee lu ko naqari wala mu amee yàqu-yàqu alal wala mu amee wàññeeku doomu aadama yàlla ne ko waxal baat yi rek muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ma yolla si sa musiba boobu jox la leen lu ko gën waaw Aïsa wala Ummu Salama ba mu génnee ba borom këram génnee àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa demoon jaale ji ko ne ko waxal baat yi muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun boobaa yàlla dina la yool ci sa dina la yool ci sa musiba bi te dana la jox lu gën li nga ñàkk waaw jëkkër ju gën li nga ñàkk Umu Salama ne ko ah dinaa ko wax rek ngir yaakaar yool ak dégg ndigal bi ma wax ko waaye yaakaaruma ne mukk ne yàlla dina ma jox jëkkër ju gën sama jëkkër ji yaakaaruma ko de te ku mel ni sama jëkkër ji ah amee ci àdduna tamit de jafe na de waaw moom jëkkëram moom quoi xanaa ku baax loon ndax mu ne sama jëkkër ji ma ñàkk ku amoon yërmande la ci jigéen waaw ku amoon yërmande la ci jigéen ndaxte moom waxam dafa néewoon njëriñam bëri waaw waxam dafa néewoon njëriñam bëri kon jëkkër ju gën ci jëkkër yi mooy ku jëfam rëy lool waxam néew lool waaw waaye jëkkër joo xam ne day wax rek te jëfam mari de taari kooku moom yaakaar naa mooy loolu de ko day na waa de waaw yonent bi ne ko wax ko rek mu wax ko mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun jël tenj bam génnee ci tenj bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk ko daf ko soxna waaw te ku nekk nag ku ñàkk xam-xam nit ki lu mu ñàkk xam-xam ñàkk xam-xam war naa xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci xeetu waaw rawatina nag jëkkëram jooju kon loolu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla jox waaw
muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun saa yoo amee musiba wax ko yàlla dina la yool ci musiba boobu waaw ndaxte yeneen xeet yi ñu jiitoon amuñoon ko xoolal yontu yàlla yaquba ba bu ñàkkee doomam ji di Yuusuf nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci doomam yi ay magam jëloon ko yóbbuwoon ko dem sànni ko sa teen ba ñëw ne ko tilli ñoo ko lekk def ne yaa asafa ala Yuusuf wonaa sama njàqare ci Yuusuf kon kooku bu amoon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun loolu lay wax waaye amul ko loolu moo tax mu ne yaa asafa ala Yuusuf waaw naka noonu la ñu berelee loxo ci laab yi ndaxte xeeti yonent sallallahu alayhi wasallam rek la yàlla jox boo amut ndox moo mën a jàppee mën nga koo remplacer suuf waaw xeet wu ñu jiitoon ku ci amut ndox moo mën a jàppee mënoo tiim moo taxoon yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax ne atayammumu wudu'ul muslim nee na tiim daal mooy njàppal jullit ci sama xeet waaw mooy njàppal jullit ci sama xeet waaw ndax tiim boo ñàkkee ndox rek nga koy def mën ngaa ñàkk ndox aqiqatan wala nga ñàkk ndox majaasan aqiqatan mooy amoon ndox carrément boobaa war ngaa tiim ñàkk ndox majaasan mooy am nga ndox waaye mënoo koo jëfandikoo mooy ragal nga doole feebar wala yéex a wér wala boo ko jëfandikoo mar dana la rey wala li nga ànd ak mar dana ko rey kon loolu mooy ñàkk ndox majaasan bu boobaa tiim man nga naa dikkal noonu boo ko toppee fii ba suba yàlla lum ñu jagleel wala lum jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa tu'addu wala tuhsa borom koy lim ba suba du jeex par rapport ak yeneen xeet yi kon moo tax mu jagleel ñu tiim nag dafa am ay farata am ay sunna am ay ngëneel comme ni mu la ko waxee woon moo tax mu ne faraidu tayammumi farataay tiim bu ci njëkk mooy aniyatu mooy yéene ci xol lañ koy def waaw boo jógee pour dem di tiimi rek jël sa ñaari loxo yi nar ko ne ràpp ci kaw suuf si bu boobaa loolu yéene ba dugg na jotul nga koy wax matu ko fas naa yéene tiimal tusubaar fas naa yéene tiimal takkusaan qurbatan lillahi taala fas naa yéene tiimal gee matu ko ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa leen ne dund na ba génn àdduna mosta tiim wax ko mosta yéene di ko wax naka noonu saxaaba yëpp Aboubacar Omar Ousmane Ali dund nañ ba génn àdduna mosuñoo tiim di ko wax mosuñoo yéene di ko wax kon yéene ci xol lañ koy def kon bul jël wàllu xol jox ko làmmiñ boobaa danga ko tooñ ñaareel bi mooy wasaidu ak pàkk atahiru bu laab pàkk bu laab comme ni nga xam ne ndox mu laab moo mën a dindi sobe moo mën a jàpp naka noonu pàkk bu laab moo mën a jàpp waaw moo mën a tiim pàkk bu laab mooy suuf su laab wa masul wajhi ak masa xarkanam mooy xarkanam nag dafa yaatu waaw tàmbalee ko ci nopp bi ba ci beneen ker nopp bi ci yaatuwaay bi gis nga guddaay bi saxu bopp bi saxu karaw gi ci bopp bi ba ci yaxu sikkin bi yooyu yëpp nga wàcce waale ko yooyu yëpp ci xar kanam na yaakaar naa leeral la noonu nañ ko ci njàpp wa masul yadayni ak masa sa ñaari nopp ilal ku ay ni masa sa ñaari loxo ilal ku ay ni ba sa ñaari takk njara gis nga de loolu moom sunna la woon fële sa njàpp la waaye tey ñëw na nekk farata kon lu nekkoon sunna moo nekk farata lu nekkoon farata nekk sunna mu ngi noonu wa darbatul ardil ula ak dóorini suuf si bu njëkk bi dóor suuf si ngay dóor sa ñaari loxo yi jël ko ne ko ràpp ci kaw suuf jarul nag di ko dóor bay puuseeral sa bopp di fatt sa bopp wala ngay tilimal sa loxo yeeg yu demee noonu loolu jaru ko tàpp ko ndànk rek ko ràpp si suuf si gis nga masa bopp nee na dóorin bu njëkk boobu farata la wal fawru ak méngale boobu it farata la wa duxulul waxti ak dugg ak waxtu bi loolu it farata la doo xaar ba
doo xaar doo tiim di xaar boobu doo tiim di xaar loolu matu ko loolu mënul ko njàpp moom mën ngaa njàpp di xaar waaye mënoo tiim di xaar gis nga de njàpp di xaar waxtu loolu dañ koo sopp waaye bu heure bi jotee nga jàpp julli loolu farata la te gis nga farata kon luñ sopp fii ëpp na doole farata waaw gis nga de loolu lañ gën a bëgg mooy nga jàpp di xaar waxtu bi waaye boo xaaree ba waxtu wi jot nga jàpp loolu farata la kon luñ sopp fii moo ëpp doole farata naka noonu bëri na fi nga xam ne luñ sopp dafay ëpp doole farata gis nga de nga leble ay bor di ko toppatoo pour ñu fay la loolu farata la waaw waaye nag boo ko jéggalee te nga xam ne du la yàqal dara loolu dañ ko sopp xoolal te luñ sopp moo ëpp doole moo ëpp yool farata boobu boo ko jéggalee moom moo gën gis nga moo tax mu ne wa duxulil waxti ak dugg ak waxtu bi da ngay xaar ba waxtu bi dugg nga doog di jàpp wattisaaluhu bi solaati nga jokkale ko julli gi dañuy bëgg rek boo tiimee ba pare rek jóg kabaar waaw waaye tiim foofu nekk di waxtaan ak yooyu boobaa tiim nga yàqu na waaw da ngay tiim rek jóg kabaar julli borom xam-xam yi nag am nañu ko xayma ci diggante bi ngay jàng ayatul kursi boobu jéggal nañ la ko waaye bu ko ëppee rek tiim nga yàqu na kon mu ngi noonu kon moo tax mu ne faraidu tayammumi farataay tiim aniyatu mooy yéene wa saidu ak pak atahiru bu laab wa mashul wajhi ak masa xarkanam wa mashul yadayni ak masa sa ñaari loxo ilal ku ayni ba si ñaari takk njare loolu yëpp farata la wa darbatul ardil ula ak dóorin suuf ci bu njëkk bi boobu it farata la wal fawru ak méngale bu ko firee gaaw wa duxulil waxti ak dugga waxtu bi da ngay xaar ba waxtu bi dugg nga dog di tiim wattisaaluhu bi salaati ak jokkale ko julli gi mooy doo da ngay tiim rek dog la xam kabaar kon xam naa mbokk yi dañuy ñëw ak yéen fii incha allahu taala ba beneen yoon boo ñu toppee suñu dart bi danañ la wax lan mooy pàkk bu laab waaw waxoon na la ne farata yi bokk na ci pàkk bu laab lan mooy pàkk bu laab boo ñu toppee suñu dart bii di ñëw incha allah dinañ la ko wax di wax lu leer ci yàlla lu doon nag ñu la gàtt xam-xam ak gàtt àlwa in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh